asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu mbokki jullit yi mbokk taalibe seen mbokkum taalibe sëñ Dame Diouf Lambaye moom sëñ Abdoulaye Diouf xalifa sëñ Jërëjëf Lambaye moo ñëw di am lu mu leen di baaxal rek ay ngëneel ci nisfu Saxbaan di fukki fan ak juróom ci weeru balaxu ci weeru olof mu tomb ak altine bii di ñëw di lundi tombeek 29 mars incha allah rabbi muy altine boobu di nisfu Saxbaan di fukki fan ak juróom ci weeru balaxu ci weeru olof di 29 mars ci weeru tubaab ci guddi mais lundi ci guddi muy altine dana wax ne ku ci jàng sóoratu yaasin ba mu jeex ñetti yoon la koy def day jàng sóoratu yaasin bu njëkk ba mu yéene ci gudd fan yaasin bu njëkk ba la koy jàng mu yéene ci gudd fan ñaareelu yaasin bi mu yéene ci yàlla musul ko ci balaa yi am yëpp balaa yi am loolu nag ko def mooy ci at mi yëpp corona du la ci dal leen du la ci dal benn balaa du la ci ndax corona balaa la ku ko def corona du la dal fii ba déwén waaw ñetteel yaasin ba nga jàng ko yéene ci am wërsëg wala doy ba doo soxlaa kenn dara yàlla dina defal wërsëg muy guddi altine bii di ñëw di nisfu Saxbaan di fukk fan ak juróom ci weeru baraxlu tombeek 29 mars 2021 incha allah muy altine ci guddi waaw ñetti yaasin bu njëkk bi da ci yéene gudd fan la ci yéene beneen yaasin mu jàng ko yéene ci yàlla musal ko ci balaa mi am ci at mi yëpp ñetteelu yaasin mu jàng ko yàlla may ko wërsëg ubbeeku ba du soxlaa kenn dara yàlla dina ko defal bu defee loolu ma noppi da ci rek ak ñaan goo xam da koy jàng ñetti yoon mi ngi nii wax bismillahi rahmaani rahim allahumma yaasal manni wala yamunnu alayhi yaasal jalaali wal ikraami yaasal tawli wal anxaami yaa man laa ilaha illa anta sëhral laaji ina wa jaaral mustajirina wama manal xaaifina allahumma in kunta katabtani hindaka fi umil kitaabi saxiyan aw mahroman aw matrodan aw muqtaran xaleya fi risqi famhu allahumma bi fadlika saxaawati wa hismaani wa tardi waxtara risqi wa sabitni xindaka fi umil kitaabi sahidan marsoxa muwafaxan lil xayraati fa innaka qultu wa xawlukal xaqa fi kitaabika munsali xala lisaani nabiyika mursali yamxoo laahu maa yasaau wa yusabbitu wa hinduhu umul kitaabi ilaahi bitajuli axsami fi laylatin nisfi min Saxbaana mukarrami lati fiiha yafraxu kulla amrin xakimin yubramu eksif xanii minal balaa'i maa axlamu wa maa laa axlamu waxfir lii maa anta bihi axlamu wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mu defee ñetti yaasin bu noppi loolu la ci teg jàng ko ñetti yoon ñaan googu la jàng ñetti yoon bu soobee yàlla dina ko ubbi buntu sëgam te fii ba déwén corona bi ñu wax sax du la dal leneen beneen baa bu dul boobu tamit du la dal waaw ñetti yaasin yi bu leen ko fàtte boo mënta jàng nga woo kenn mu toog sa kër mu jàngal la yaasin bu jàng noppi yéeneel la benn yaasin mu njëkk gudd fan ñaareelu yaasin mu yéene la ci yàlla musal la ci balaa yi ñetteel bi mu yéene yàlla may la wërsëg boo noppee lii bu la neexee nga àndandoo lii di ko jàngal sa bopp yomb na par benn baat moo tax ma teg xamtal ko noonu jàng ko ñetti yoon bu fekkee mënoo ko moom mu toog waxal la ko jar na sax boo nekkee sa kër nga woo saas bi sa koñ wala nga woo imam bi wax ko mu defal la ko toog nga dajale sa njaboot ngeen def ko mu noppee jàng ñaan nga wax ko ngeen àndandoo moom wax ko baamtu ko ñetti yoon boo noppee nga am loo yëkkati jox ko xolum sedd waaw maa ngi ko baaxee seen bokkum taal bi sëñ Dame Diouf Lambaye di jéggulu bu baax a baax di wax waaleykum salaam wa rahmatulah maa ngi ko doon baaxee fii ci dëkk mu naan Touba Paris France jërë ngeen jëf yàlla yàlla defal jàmm tawfeex te musal ñu taar fekk pam Lambaye jërë ngeen jëf bàkki Seex son yi bàkki suñu yaakaar àddina ak laaxira